du sax yow yaa tax ma ñëw fii à 100% sa muq gi nga ni muq fii ngay mel ni ab sàcc yow. ah déet waaye sëñ nga yewit na nooy tey dañuy jël si di nañ négocier rek. sa toogaay bi nga yaakaar ni da nga koy toog fii continuer ko xam nga ni mënut a nekk. yow boo mënut a toog fii doo fi toog fii amoo fi mbokk man maa la fi indi. ah billaay day bëgg a fàtte démb rek waaye ba ngay dugg sa xuuri mali yore di ko génne ah waaye metti woon na de. ma lay xamal benn affaire bu dul woon ak Adama Fall li ma topp di wax jëlil ñoo ndax sama goro la ma gestu xool Ndeye Ndiaye muy sama doom di kenn ci baayam ma am ci moom ñeewantu lool Ndeye Ndiaye jooy ni ma papa jëli sama yaay. ndeysaan nga insister. nga insister muy jooy ni ma papa jëli sama yaay kon du ma fi ñëw di la jël si léegi nag man laajuma la sa xalaat laajuma la dara dama bëgg nga takk say bagage nga topp sama ginnaaw nga dem ci kër ga fu ma ne fa nga war a nekk. li nga wax mooy dëgg waaye jigéen day topp ndigal borom këram jógal waay. su fekkee ne yow xamoo fi ñu jaar ci coono su fekkee ne xamoo li ma daj ci utum dépense bu fekkee yow xamoo li ma daj ci ànd ak Adama Fall accompagner booy bi teg ko ci ay piste ba tey mu réussir tey ma war a jaruñu ci loolu fii safara la fee di àjjana yow nga préféré ni da ngay resté safara yow kon yow doo nit ñu ñëw. waaye kii kay du nit gis àjjana bëgg fii woo safara rek. léegi nag ma lay wax lu leer fii amoo fi mbokk te doo fi toog da nga ne jël sa bagage ñu coow ñu dem ci kër ga munoo ko fii da nga fiy jógee ya amul xuttu di ma xool dafa dina jàpp loo xam ne li ma lay wax. waaw góor dem ful la waaye ah. kër gi fii doo fi toog. yow dimbale ma. nga ne. dimbale ma fenn laa demul gis nga kër gi mënoo ma fee jëlee est-ce que dégg nga baax li ma la wax yow du fekkente ne li bambara naan làkke yow làkke bu mag nga làkke su fekkente ne nag dangaa dem di dunguru Adama Fall man kooku je m'en fous est-ce que dégg nga baax daw ma fenn. yaay naa fekk waaw yaay naa fekk yaa ñeeyam man xam naa lépp man lépp xam naa ko ñii nga topp ñii nga ruuxa lool ñu use sa main yow use sa main. loolu tamit jaaxal na ma. di am ñuy dugal sa bopp naan la ay wër ta topp dooma maa yaay topp sama doom. ay ñàkk fay la ndax ñi yàgg naa ak ñoom ci kër gi te mosuñu maa bëgg di wër sama defet bés bu ne ñu gasal la ak ndëgg sërëx yàlla suturaal ma ba ma dem fee yow nag yow yaay dox bi yow ñii kañ lañ la bëgg yow. yow li nga nekkee naa ko yow ñii kañ lañ la bëgg. sàcc nga trian nga naafeq nga. yow yaa ma yow. déet waaye ay mag ngeen de waxtaan leen rek. loo ma wax rek ak yow it doo ma tontu de. man loo ma wax ak yow it loo ci bañu ma ko sama bakkat laa ci nekk. waaw léegi xam nga lu ma lay xamal. dama laa faale. léegi kër gi doo fi toog xam nga kër gi fii maa fi kilifa ñii fi nekk maa leen yilif da ngay takk say bagage dem ci kër ga ñun wala jël say bagage génn dem ci. mani dew ma nin taarax nkuuka boo. da ngay fëgg. mu tëtaa yoro ci. damay fëgg ngay fëgg. ah kii di waaye fokk taabal ji nga ko da ngay fëgg ma yow. moom taarax nkuuka boo. kunko bon. loolu war na ngaa xoolaat de kunko bon moom bokkutoon ci lu ñu doon dégg Mali moom kunko bon. kunko bon nga wax. dama ne. dama lay laaj ndax kunko bon nga wax. loolu laa wax ma ne kunko bon nga wax. kunko xam nga ni wax nga loo xamante ni bay àndee ba léegi mosuma koo dégg. kon yow yaa ngi dem Mali di jëli ay renfort. waaw moom laa lay wax nii kii kay mi ngi jëli renfort loolu bokkutoon ci lu ñu doon dégg Mali moom yu bees yi la. toujours di ma insulter di saaga kunko bon d'accord kunko bon ñooñu war a sax naa de. ñooñu war a ba bële maa de ñooñu. attention bu ma saaga. ay yéen a waroo de ñooñu may saaga te bu ma saaga. affaire yaa ngay neex nag yow kay ñu loo am jëlal bu ñu la saaga sax jëlal yaa fi indi kunko bon. ba yow ay saaga ba yoroo. war a sax na 600 ba bële maa ñooñu. bu ma saaga. donc dégg nga li ma la wax rek. ma saaga laa wax. maa la gën a dox. yaa may saaga. dañ naan la dox ngay dox. yaa may saaga maa la gën a dox. mi ngi neex waaye saaga yaa ngay neex nam ko dóoral ngañ dóoral. bu ma saagaati. ma dégg li ma la wax rek. dégg nga ma kunko bon yaa dugal kunko bon ma dugal war a sax na. da nga xam yaa dugal kunko bon ma dugal war a sax na. waaw mooy ful la comme nga dugal kunko bon boo jëkk dugalal buñ nga xamut it baax na ñun moom dañuy fayu rek ah waaw. sans problème. ma ne sama yoon nekku ci. bu ma saaga. waaw dégg li ma la wax bu ma saaga. aw ma ci lu ma ciy bañ. waaw bu ma la permettre. waaw léegi da ngay dem wala nga toog wala nga génn kër gi. daw ma. kon fii di fi génn. taa yoro ci nte. inte cere ndawal. cere ndawal. waaw maa nga wax de gën cere ndawal ah waaw bu ko may dara. loo sànni ma jël. yow baa doole nga naa fekk nga xam naa lépp mais ni nga génn kër gi. taxa poy bu ñu la fi di dani. kooku boo ma ko waxee moom damay daj sa ay wax jeef nekk rek doo ko mën a song xam nga mère bi bu baax ruuxal na nga daan ruuxee rek. laxasa. waaw xam nga day laxas. lakke. waaye. da ngeen jëf sama gars yi maa ngi nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare di leen wax ngeen woy di abonné wu suñu chaîne Roi du Procureur comme noonu ngeen ko gisee ci image bi rek waaw doo ci fay dara te dinañ jàpp ndal ci liggéey bi ñu gën a ànd ak yéen ci liggéey bi te mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen jot ci changé ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp di leen jox dig daje ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.